Rewmi 24 TV. kaas yu bees kaas bu su fee wàcc ànd ak jàppeem dangay raxas sa kaas ba nga delloo ci jàppe bi nguuru Jomaay la am de Jomaay mooy sonko mooy Jomaay ñoo xarañ ñoo mën ñoo ëpp doole ñoo fi nga xale barke yeneen bi kaas yu bees bi amul rongoñ kolewul fi nguuru Jomaay la am nguuru Jomaay. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki réew mi mbokki bitim réew sunu réew am na gaasu boppam bu ñuy wax Petrosen muy société bi nga xam ni moom la Macky Sall jëkk a jiite ci nguuru Ablaye Wade léegi nag am nañ seen bouteille gaz xam nga Total rek ngeen fi xamoon wala Vito mooy gaz bu bula bi ñuy wax sel wala log bu Maam Jaara wala beneen bi ci des ak yooyu mais fi mu toll am nañ sunu gaasu bopp bu ñuy wax Petrosen butéel yi génn na ma ngi nii di butéel yi 9 kilos incha allah rabbi wàcc na ci terrain bi ma ngi bokk ci li nga xam ne bu ñëwee mooy gaz bi nga xam ne képp ku ko jënd yaa ngi dooleel réew mi yaa ngi dooleel koomu réew mi ci boppam du lu kenn moom du lu ak kuréel moom mooy comme ni ñu moome palais moome ko RTS moome ko assemblée nationale moom la ñu moome Petrosen bii na ko mboolem koy sénégalais xam képp ku gis gaz bi gis beneen gaz tant que bii ngi am charge na nga charge Petrosen ndax mooy def ci sa jiba dooleel sam koom diisal sa gafaka lii mooy Petrosen